وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri, yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan li nuyoo bi làmboo yàlla na ci yàlla làmbale seeni mbir, làmbale waale ci suñuy mbir, yàlla na ci yàlla labal seeni soxla yi, labal ci suñuy soxla yi, defal ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. di dellu si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci wàllu julli. waxoon naa la sarta ya, te buñ ne sarta rek mooy dafa nekk ci biti julli ga. buñ ne ponk wala ñu ne farata dafay fekk mu nekk ca biir julli ga. li ma noon naa la ponk yi wala sarta yi démb mu nekkoon juróom benn. waxoon naa la ko bokkoon na ci jublu xibla, waxoon naa la xiblaay ki nekk ci gaal, waxoon naa la xiblatul iltiham ki nekk ci tanjamal di xeex ci xare, waxoon naa la xiblaay ku nekk ci avion bi, waaye ala kulli haal sarta ya boole woon naa la ci sax sutural sa awra. waxoon la awraay góor ak fa mu tàmbalee fa mu yem, waxoon la awraay jigéen ak fa mu tàmbalee fa mu yem. xataa waxoon naa la tamit bokkoon na ca sarta ya bay wax bala ngay sóobu ci julli gi, boo xasee sóobu ci julli gi di waxati rek wax joo xam ne yaa ko tay julli ga dafay yàqu. waxoon naa la bokkoon na ca sarta ya tey tabaarakallaahu bàyyi jëf ju bëri, yooyu yëpp dafay yàq julli. mu tax nga julli di xasanooka okkatooka fay sa portable beeg njoor sa sikkiñ beeg takkaat sa montor beeg sa kaala gi wadd ngay faraka jëlëg boobu bëri rek dafa yàq julli ga. kon tey suñ bopp waxtaan mooy farataay julli laa lay wax. farataay julli lu bëree bëri la, danaa la ci limal li ci borom xam-xam yi dëppoo nga xam ne dana mat fukki farata ak juróom benn. soo ma dégloo ma farañ fànce la farata yooya benn bu ne ak moromam, benn bu naa la ci indil aayar alquran ba ma indi la ci hadis. farata yi fukk la ak juróom benn, yenn ya ñëpp ca dëppoo, yenn ya dañ caa wuutee. danaa la wax yeñ dëppoo ak yeñ wuutee yëpp nag. bu la neexee nga jël sa big bi commencé di noté. farata julli bi ci njëkk mooy yéene. yéene googa yonent bi wax na ko, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. xadis boobu xadis la boo xam ne bu wér a wér la. tabaarakallaahu boo demee ca musnad danga ko ca fekk. yonent bi ne mbooleem jëf yi mi nga ajoo rek ci yéene yi. kon nag boo demee bay julli daal li war ci yow mooy na nga yéene. yéene ga nag dañoo bëgg nga lëkkale ko ak kabaaru xarmal ja. kabaaru xarmal ja ànd ak yëkkatiku loxo yi ba ca mbagg ya. bu la neexee tamit boo ko tàllalee mën naa yëkkatiku ba tolloog nopp ya.
su boobaa nag yow miy julli mën ngaa yéene julli gi ngay julli yéeneel su fekkee julleeg fay la nga yéene naa fay julli gi. bu dee julleeg jooxe la nga yéene jooxe ga. bu dee julleeg tusubaar la nga def taayin yéene ga ci sa xol ni tusubaar la mbaa tàkkusaan la. waaye am maa di ko wax ci sa làmmiñ nag bidaa la. yéene naa julli di ko wax sa làmmiñ matu ko. yonent bi dund na ba génn àdduna mos ko yéene wax ko ci làmmiñam. sahabaam yépp mu yar leen mosuñoo yéene wax ko seen làmmiñ. taabiina yi mosuñ koo wax. taabiina yi mosuñ koo wax. bu dihut ñoom te nekk di ay boromi xam-xam tamit yéene mosuñ koo wax. ndax yàlla daal xakim la dafa jël jaamu yàlla yi séddale ko cër yi. xam na ci cër yi lu tànk moom ci julli. xam ci lu jëbi moom. xam lu bakkan moom. xam lu loxo moom. xam lu làmmeñ moom. xam lu xol bi moom. yooyu yëpp nag la xol moomu ci ëpp doole waaye moo ci gën a néew. moom li ma xam rek xol bi mooy yéene ak teewlu jëf-jëf. tànk bi moom taxawaay ya su ko defee jëba moom sëpp. loxo ya moom yooru wala borom xaj ko yëpp baax na wér na. waaye tamit làmmeñ wa moom jàng alquran ca saar ya ak fatiha ja sàbbal ya. waaw kon nag moom xol benn dong la moom muy yéene jëf jaag teewlu ko. la moom ak déew soo ko xañee jox ko làmmeñ tooñ nga xol. moo tax daal xol moom yéene moo tax an niyatu mahaluhal qalbu. comme nag palaasam mooy xol bu ko jox làmmeñ di ko waxati. li lay xamal ne làmmeñ la mu wax konte wut boo ne woon tey da ngaa yéene julleetu subaar sa làmmeñ wi wax ne kat yéene naa julli tàkkusaan te fekk xol ba moom tu subaar a ca ne. su boobaa la xol ba fas rek la ñuy jàpp waaye la làmmeñ wax kenn du ko konte. ndax alquran mu ne wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma tahammadat qulubukum wa kana allahu ghafuran rahima. kooku tabarakallahu yàlla wax na ko mu nekk ci alquran. kon nag nga yëg ci ne daal dëgg-dëgg ci ne daal palaasam mooy xol. amma nag di ko wax ci làmmeñ am na ci yoo xam ne sax dañ ko cay yokku. wax ba wax lu ëpp naan fas naa yéene julli tusubaar ji tey nekk ñeenti rakkaa tey ma fas yéene nekk yilimaan ja yéene naa wala nekk maamoom ja yéene naa fay ga wala yéene naa joxe ga yéene naa mu farata gi mu nekk farata di lim ba mu nekk fukk. yooyu yëpp kenn santul la ko benn hadis bu ca wàcc xamut dugut bu wér dugut bu wéradi hadis bu wéradi sax xamu ca loola. waaye daal yéene daal xol dong moo ko moom ndax al li lay xamal ne xolo ko moom li baat biy tekki ndax an niyatu luxatan mooy alqasdu rek. waaye nag istilaahan mooy alqasdu li addaayi faridati salaati su fekkee julli nga ne wala bu fekkee xaj nga ne alqasdu li addaayi faridatil hajji buy ca sawmu tamit noona. kon daal première farata ci julli mooy yéene xolo ko moom bu ko kenn di ko joxati làmmeñ. soo bokkee ca ñi nga xam ne nag lu ñu yéene ci seen xol feek waxuñ ko ci seen làmmeñ dañu jàpp ne yéene wuñ ba tax ñu tudd ko ci seen làmmeñ jéggal nañ leen tudd ga moom la seqali ne wala fuha waasi'un baatal ga dagan na waxut farata la waxut sunna la waxut sopp nañ ko mais dafa ne dagan na rek. lu dagan nag mooy nañ ko fi bàyyi rek def ja yool nekkut ca bàyyi ga bàkkaar nekkut ca. te fiñ wax ne fa nga war a yéenee dëgg foofa wax mën amu fa place. fi nga waxee dafa ngay waxee ra lañ bëgg nga yéenee allahu akbar ala commencé ra la daanee diggante ba ra gi nag foofu lañ bëgg yéene gi tàbbi fa. waaw foofa nag dara wax xajatu fa allahu akbar yi rek moo fa xaj. kon première farata ci julli mooy yéene wax naa la ko. ñaareel ba mooy takbiratul ihram yi kabaaru harmal mooy kabaar gi ngay hubbee julli ji yëkkati sa loxo yi dañ koo sopp ba mu tolloog nopp ya
wala nga yëkkati ko ba mu tolloog mbagg ya yooyu yëpp boo ci def dañ koo sopp waaye ala kulli haal bu yëkkati ko wutoon tamit yàqu dara wax allahu akbar ja daal mooy farata yëkkati ko nag bëgg nañ ko sopp nañ ko yonent bi daana ko def di lay xam nañ takbiratul ihram farata la yonent bi ko wax yonent bi wax ne miftaahu salaati at-tahuru wa tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu hadis la boobu imam ahmad moo ko génnee ak imaamu tirmisi yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli daal caabiyam ja mooy laab la cay dugg di ca soobu mooy kabaaru xarmal lañ cay xewee koo mu tekki na jeex na mooy rek assalaamu aleykum allahu akbar nag moom rek mooy doy baat boo waxati bu dul allahu akbar doyut allahu azamu yàlla màgg na lay tekki waaye boo ko waxee julli gi yàqu na allahu ajallu yàlla màgg na lay tekki boo ko waxee julli gi yàqu na allahu akbar rek la ñuy wax ndax moom lañ déggoon yonent bi di doon wax te moo wax ne sallu kama raaytumuni usalli moom nag kabaaru xarmal tuddee nañ ko takbiratul ihram ndax kat moom mooy dugal jullit bi julli ci xurumu salaati julli xurum la ni màkk nekkee xurum ba ay rabam duñ leen rey ay garabam boo xarmale doo leen dagg nu màkk Madinatu Munawwara yonent bi def ko muy xurum noonu tamit la julli nekkee xurum yow nag bala ngaa mën a dugg ci xurumu julli na fekk nga def takbiratul ihram muy allahu akbar boo ko xasee wax rek dugg nga ci xurumu julli su boobaa nag ko kas nga ci dugg yeneen wax yëpp xaraam na ci yow la yeneen wax yi daganoon waxtaan ak sa xarit waxtaan ak sa mbokk ak yu mel noona daganoon na waaye tey xaraam na ci yow li xaraamoon ci yow tamit gën naa xaraamati ci yow kon li xaraamoon gën naa xaraam li daganoon te du lu jëm ci julli gi yëpp tamit mu gën a la xaraam looloo tax ñu di ko tuddee takbiratul ihram dafay dugal boromam ci xurumu julli dafay waral tamit boromam li ko daganoon yëpp xaraam ko dafay waral tamit li xaraamoon lépp gën a xaraam ci moom kon nag dana war ci aji julli ji mu hubbee ko allahu akbar bu koy wax nag na xemale tudd ga rek bañ a xëcc lu xëccuwut bañ a ñàkk xëcc lu ñu war a xëcc bu fa nekk xëcc ne allahu akbar kon fa mel ni ngay laajte ne ndax yàlla dafa màgg loolu kenn santut la ko kon bul xëcc loo war sa xëcc bul ñàkk xëcc lu ñu war a xëcc su ko defee kon allahu akbar rek moom ngay wax sopp nañ tamit tabaarakallaahu boo koy wax nga déggale ko sa bopp allahu akbar jooju yow mi koy wax na nga ko dégg ki nga xam ne tamit dafa dend ak yow bëgg nañ moom tamit mu dégg ko su fekkee nag da ngaa jiite nit ñi bëgg nañ nga wax ko ca kaw ndax mooy tax maamum yi nekk sa gannaaw xam ne sóobu nga ci julli gi moo tax kon noonu lañ ko bëggee su ko defee nag da bëgg nañu sopp nañ mu déggale ko boppam su fekkee nekku di ku tëx waaye ku tëx nag xam nga wax dëgg yàlla man ta wàllaa ko ba déggale ko boppam mënoo ca dara waaye tamit na fekk bu fa coow nekkee yaa ngi julli tabaarakallaahu coow xaw a dend ak yow foofu noo gën a yëkkatikoo sa baat bi moo gën a baax ndax baatu yàlla moo war a kawe waaye dara waru koo kawe su ko defee kon nag allahu akbar ngoog xam na ci ñeneen ñoo xam ne bu masabu Malik allahu akbar la ñuy wax xam na ci yeneen masaahib yoo xam ne dañuy wax ne allahu wa akbaru daf ko muy ñaari baat allahu wa akbaru waaye li nag njuumte la gu yaatoo yaatu rek mosuñoo dégg yonent bi wax ko te moo ne woon sallu kama raaytumuni usalli kon waxagum naa la ñaari farata bi ki njëkk mooy yéene bu ñaareel bi mooy kabaaru xarmal te ñoom ñaar sax ñoo war a ànd fi ngay kabaari xarmal ngay yéene ñetteel bi nag mooy taxawaay ngir kabaaru xarmal taxaw gi nga taxaw ngir wax allahu akbar pour tàmbali julli ga taxawaay booba noonu farata la boo xamee kartan ci mën a taxaw nga toog def ko julli gi yàqu na
soo mënee toog nga tëdd def ko julli gi yàqu na su fekkee yow muy julli nag toog rek nga man nga toog wax allahu akbar su fekkee tëdd rek nga man nga tëdd wax allahu akbar yàqu dara waaye nag su fekkee da ngaa mën a taxaw daal taxawal nga wax ko xiyaamu booba farata la moom la alquran ne wa qumu lillahi qaanitiin moom tamit mooy waxi Imran ibnu Husayni bam laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama naka laay jullee booba xam naa taxawaay jàppandiwut ci moom yonent bi ne ko salli qaayiman fa in lam tastati fa qaa'idan fa in lam tastati fa salli ala janbin xadis boobu Buxaari yu moo ko génnee mu ne ko soo julli soo ko mënee taxawal soo ko mënul nga toog soo ko mënul nag ala kulli haal nga tëddee wet moo tax ku ko mën di julli taxawal bul wéeru soo ko mënul nga taxaw wéeru soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru soo ko mënul nga toog wéeru soo ko mënul nga tëddee ndeyjoor wala nga tëddee càmmooy wala sax nga tëddee jaaxaan ñeent yi ma la njëkk a wax toftala leen niñ toftalooxee dafa war fuqaaw yëpp d'accord nañ ci maliki yu na yi shafii yu na yi ñettee ca des nag toftale leen dafa nekk ci yoonu cofeel boo mënee tëddee ndeyjoor tëddee càmmooy yàqut dara soo mënee tëddee càmmooy tëdd jaaxaan yàqut dara yooyu yëpp yàqut imaamu Nasaa'i dool na ca ne fa in lam tastati fa mustalqiyan nga tëddee jaaxaan ndax kat laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha waaye nag loolu bi ñu koy wax mooy julleeg farata waaye bu julleeg naafila nit ki mën naa taxaw mu bàyyi ko fa toog yàqut dara nga julli naafila safaak witara yeneen naafila yi fekk yaa ngi toog fekk ma doon ngaa taxaw dara nekkut ci waaye nag dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw ku taxaw daal bu waroon a am téeméer yow nga toog te mënoon a taxaw dañ lay bindal juróom fukk su fekkee toog rek nga man nag mooy sa farata kee tamit taxaw la man xëppalewul la dara ndax kenn ku ne dangaa jaamoo yàlla fi nga toll rek fattaqullaaha mastata'tum kon ñeenteelu farata ba mooy jàng fatiha muy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wa jeex farata la fatiha ñu jàng ko ndax yonentu bee wax sallallahu alayhi wa sallam ne la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab xadis boobu Buxaari yoog Muslim yëpp doo ko génnee mu bokk ci xadisu Ubaadatu bnu Saamit waaye nag bu yonentu bi waxee loola borom xam-xam yi nag kenn ku ci nekk ñëw tànk ci géej gi sa dégg yonentu waxam géej la kenn ku ci nekk niñ ko déggee rek noonu nga cay tooyee imaamu Shaafi'i yu moom ni mu déggee loola ak ni ko Malik ak Abu Hanifa ak kuréel ci Hanaabiluna yi déggee ko duñ benn boo jëlee ku mel ni imaamu Malik Abu Hanifa ak li ëpp ci mazhabu Ahmad ibnu Hanbal dañ na jàng fatiha daal farata la ci képp ku julli yow kenn boo julli yow kenn boo jàngut fatiha sa julli gi yàqu na kooku moom ñetti ngir yi yëpp ci dëppoo Malik Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imam Ahmad waaye mën a tamit jàng fatiha farata la ci imam kuy jiite nit ñi yow muy jiite nit ñi jàng fatiha farata la ci yow soo ko bàyyee julli ga day yàqu Malik d'accord na ci ak ngiram mi yëpp Abu Hanifa d'accord na ci ak ngiram mi yëpp imam Ahmad ak li ëpp ci ngiram mi d'accord nañ ca loola mu des nag kenn mooy koo xam ne dañ koo jiite nag moom dañ laa jiite ndax jàng fatiha dafa nekk farata ci yow wala du farata ci yow Malik ak Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imam Ahmad ñu ne dañ koo sopp boo jàngut fatiha tamit yàqu dara ñoom ñu ngi tegtaloo xadiisu Jaabir bi Jaabir wax ne moo dégg ci yonent mu ne man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam axrajahu Tirmisi yu mu ne man maa dégg yonent bi wax ne ku julli rakkaa te jàngoo ca fatiha julli woo
julli woon mun lu du nga nekk ci gannaaw ilimaan kon nag dafa setti donc bu lu du nga nekk ci gannaaw ilimaan li mu set kon boo nekkee ci gannaaw ilimaan jàngoo fatiha yàqu dara ci sa julli gi ndax jàngi ilimaan moo la yóbbuwaale géew yóbbuwaale na la géew neex naa gëm yaa ngi nii boo tardé woon fatiha ja tarde saarwa fekkeeru kooba ca rakkaa ba sa cër ya dal fa rakkaa booba moom nga ko fekkee nga ko doo ko fayati te fekkoo fatiha ja kon boo ne ku jàngut fatiha sa julli gi yàqu na ñëpp ko moom kooka nag foo koy dugal kon daal li gën a wér sa ilimaan bu la xasee jiite jàng fatiha duhutut farata ci yow soo ko jàngoo yàqul dara boo ko jàngee yàqul dara boo ko jàngut tamit yàqul dara ci sa julli bi bu fekkee nag ci mazhab imaamu Saafi'i yu la dafa ne fatiha daal képp ku ñu jiite ci julli ak nga julli yow kenn nag nga jiite ñeeñeem képp nga koo war a jàng moom dafa jël hadis bi la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab def ko muy amiyatu daf ko bàyyi ci amiyatoom nga ne ñettay julli ko ñett jëpp ko moom ñett rek kay julli ñeent julli wuñ juróom julli wuñ ñett rek kay julli benn nga julli yow kenn mbaa nga julli jiite mbaa nga julli ñu jiite la moom nag nga bàyyi ko ci amiyatu ga ne kon ñëpp ko moom imaamu Malik nag moom dafa ne amum muxassas la am juñ taxsiisal la ñettay julli mais ñaar la ca yonantu ba nangu ñaar la ca yonantu ba namu mooy kuy julli yow kenn ak kuy julli jiite waaye kuñ jiite moom sa ilimaan moo la jàngal hadisu Jaabir bi wane na ko man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam Bukhari Tirmisi mu indi hadis boobu beneen bi boo demee ca Muwatta bu imaamu Malik yonentu ba wax na fa hadis yonentu bi ne xawlul imaami xawlukum waxi seen ilimaan mooy seen wax kon kay jàngi ilimaan yu baal na la géew ndax loolu tamit xel nangu na ko waa entreprise bi yëpp bu ñu xamoon benn soxla yóbbu ko ci kilifa ak entreprise bi wala waa ministère bi yëpp am benn soxla yóbbu ko ci ministère ba yóbbu ko ci ministre bi fekk ko ci ministère ba waaye ñoom ñëpp buñ bëggee wax ministre bi du leen mën a tontu waaye dañoo war a tànn kenn mu wax ci seen tur loolu la war a porte-parole di am ci këru diine yi porte-parole di am ci gouvernement nga xam ne lu ñu wax gouvernement baa ko wax kii lu mu wax waa kër gaa ko wax su boobaa nag moom ala kulli xaal bu waxee waxaaleel nañ ñëpp kon loolu kon day yóbbu kon tamit comme nag gouvernement bu nangoo porte-parole bis bu diine kër nangu porte-parole yàlla du bañ porte-parole ndax ci moom lañ jàngee lépp kon tamit maamoom yëpp ilimaan mooy seen porte-parole ci yàlla bu jàngee fatiha yóbbu al na leen jéew ñoom ñëpp moo tax ci mazhabu Maalik su fekkee jàngi yeelu la muy wax seen déggut ko man ngaa jàng nànk waaye bu sa fatiha gi jeexut bu rukkoo tamit ba ko fa def rukkoo ànd ak moom buy jàngi biral noppil ndax déglu gi ngay déglu jàngam mi yàlla dafa la cay bindal yool ida quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun kon lii daal mooy wuutee mazahib yi wax naa la ko Malik daal ak Abu Hanifa ak lépp ci ngiru Abu Ahmad ibnu Hanbal ñoom ñëpp dañoo d'accord ne buñ la jiitee jàng fatiha waratut la soo julli yow kenn jàngal fatiha boo julli nga jiite jàngal fatiha imaamu Saafi yu ne jàng fatiha daal ñett ñuy julli ñëpp moom la war ñoom waa Makka boo demee mazhab bu Saafi yu la ñuy jëfandikoo foofa moo tax moom bu imaam ne wala daalliina dafay toog tuuti ba maamu ngi jàng fatiha muy door a dugg ca saar wa kon lii mooy wutee bi fatiha moom nag werante xam na ci ndax buñ koy jàng war nañoo wax bismillahi rahmaani rahim wala waruñ koo wax li ëpp ci jumhuru fuqahaa yi dañ ne basmala muy bismillahi rahmaani rahim benn aaya la ci suratu namli loola moom mufassiruna yi d'accord nañ ci fuqahaa yi d'accord nañ ci fi yàlla waxee ne innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim muy aaya kon foog nga bokk ci innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim kon baadu ayatin min surati namli lenn aaya la ci suratu namli werante nag aham ndax moom fa bismillahi rahmaani rahim jooju ci fatiha la bokkam wala bokkut ci bu ca bokkee aaya laam matut aaya werante xam ca waxtalafu hal hiya ayatun min al fatiha am hiya ayatun rek
loolu nag moo xam werante boo jëmee ku mel ni imaamu Saafi'i dafa ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha aaya la ci bopp saar wu ne ci saari alquran yi téeméer ak fukk ak ñeent ya ba mu mooy baraatu rek moo ci amul bismillahi rahmaani rahim loolu la Saafi'i gëm imaamu Malik wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci fatiha duut ca aaya bokkut ci looloo tax Malik mi jàpp ne bokkut ca mu ne kon booy julli man ngaa tëb rek dal ci alhamdulillahi rabbil alamina bàyyi bismillahi rahmaani rahim Saafi'i yu mu ne ca la bokk moom du nangu mukk nga julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim loolu la gëm moom sax dafa ne comme aaya la ci boo ko bàyyi fekk yaa ko tay julli gi yàqu na soo ko tayit suggatal ko xabla salaam lii la Saafi'i yu gëm buy Malik nag boo ko bàyyee dara waru ca soo ko ëndee sax ki julleeg farata ci masabu Malik sib nañ ko kon loolu moom la mooy maanaam mooy gisu maanaam maliki yëtu yi waaye ànd ak loolu lépp nag maliki yu na yëpp ànduñ ci loolu mooy gis-gisu Malik parce que Malik ak maliki yu duñ benn Malik moom loolu mooy gis-gisam waaye nag lu bëree ci borom ngiram mi ku mel ni ibnu Maslamata ku mel ni ibnul Arabi ku mel ni maanaam Suxnuun ñoom ñu ci bëri ànduñoo ak Malik foofa dañ ne daal kuy julli ku ne na nga ko ubbee bismillahi rahmaani rahim ca fatiha ja ñu ne leen lu tax ñu ne borom xam-xam yëpp amul kenn ko wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim su julli gi yàqu na kenn waxu ko amul kenn ko wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim am nga bàkkaar kenn waxu ko waaye mën nag borom xam-xam yi am na ci ñu wax ne ku julli te waxoo bismillahi rahmaani rahim sa julli gi yàqu na Saafi yu loolu la gëm moom la wax ñoom nag kon ñoom ñu ne julli goo xam ne dafa wér ci borom xam-xam yëpp moo gën a dal xel julli goo xam ne lenn ci borom xam-xam ya ñoo ko nangu waaye ca des nangu wuñ ko ñoom kon loolu lañ ko gisee ñooñu nag Cheikh na Tidiane ca la bokk moo tax Cheikhu Tidiane dafay recommandé ne bu ñuy julli nañ wax bismillahi rahmaani rahim ubbee ko fatiha ji kon loolu lépp wutee la ixtilaafu ummati rahmatun waaye ala kulli haal ñu jàpp ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci fatiha dañ ne bu ca bokkoon yàlla du ko teel a baamu yaa ngi nii yàlla dafa ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin waxal rahmaani rahim ñu ne rahmaani rahim nag bu bismillahi rahmaani rahim bokkoon foofu du ko baamuwaat Cheikh na Tidiane Chérif wax ne ñaari rahmaani rahim yi duñ benn rahmaani rahim gële ca basmala yërmande la ak xéewal bu sax dàkk ci jëmmi yàlla ja xablewut ko taylewut ko mayewut ko rahmaani rahim ji nag yërmande la xéewal la gum maye mooy dëbbal ne li yonentu bi ne yàlla ne am na téeméeri yërmande juróom-ñeent fukk yaak juróom-ñeent yëpp fa koo denc ba àllaaxira benn ba rek la wàccee ñi ci suuf yëpp di ci yërëmante bàyyi di ci yërëm doomam doom di ci yërëm baayam yaay di ci yërëm doomam doom di ci yërëm yaayam nga ci yërëm sa mbokk di ci yërëm ku feebar yonent bi dem na ban sax mala dana dem ba yërëm ci doomam dëgg ko ba ci kanam rek mu teggi dëgg wa ngir yërmande jooja moom lañ leen yàlla séddale ñëpp bokk ko kon bismillahi rahmaani rahim a ngoog ak gi sunu borom xam-xam yi la ca Malik wax naa la ko la ca imaamu Saafi wax naa la ko su ko defee tamit wuute bi nag lu fi yàgg la depuis ca sahaaba ya ca la wuute bi commencé war nañ koo wax waruñ koo wax buñ ko waree wax dañ koo war a biralam dañ koo war a yeelu boo demee ci tafsir bu ñu tuddee tafsiru xaasin gisul ëwal ba dana la limal lu ëpp ñaar fukki sahaaba yu gëm ne war nañ koo wax limal la sahaaba yu bëri yu wax ne waruñ koo wax wuute booba nag moo ñu topp borom xam-xam yi ba ca Saafi yu topp borom xam-xam yi ba ci Malik bi ci tegu nag kon fatiha ngoog mooy ñeenteelu farata ci julli fatiha moomu nañ góorgóorlu ba buñ koy julli buñ ko yàq buñ ca dugal lu ca bokkut buñ ca génnee tamit lu ca bokk léppi baat ya nañ ko indi jàng ko jàngin woo xam ne wu sell la
ndax comme fatiha bu ñëwut julli ga day yàqu moo tax suñ mag ñi luñ man fatiha musuñoo wóolu ne man nañ ko. Sëriñ Abbas Sall góor ak yàlla ga la muy man fatiha bam demee Màkka dafa dem ba ca ilimaanu Màkka ji mën a ko déglu ma tari fatiha ndax man naa ko. mu tari ko mu rafet lool mu ne ko yow kay dañuy jàngee ci yow fatiha waaye yow kenn du la jàngal fatiha. kon wane ne mag ñi luñ man dara taxul ñu wóolu ci seen bopp. kon nag kenn ku ci nekk na fexe ilimaan jëla gën a jege daaray alquran jëla gën a jege dem fa nga góorgóorlu ba xam fatiha nga tari ko ca kanam ilimaan ja tari ko ca borom sëñ daara ba ca kanamam ba mu xam ne sa fatiha rafet na nga ko continuer ci julli ga. juróomeel ba ca farata ya taxawaay ngir jàng fatiha taxaw ngir kabaar farata la woon taxaw ngir jàng fatiha farata la kon fatiha jàng ko farata la waaye taxawaay ba tamit farata la ci ku mën a taxaw. su ko mënul mu toog mu taxaw wéeru jàng fatiha su ko mënul mu toog ñàkk wéeru jàng fatiha su ko mënul mu toog wéeru jàng fatiha su ko mënul nag nu mu mënee moo xam tëddee ndeyjoor wala mu tëddee maanaam càmmooñ mbaa mu tëdd lu mu def baax na. kon taxawaay ba farata la alquran moom la wax ne wa quumu lillahi qaanitiina waaye nag buy ci naafile bu la neexee nga mën a taxaw jàng fatiha nga bàyyi ko fa toog jàng ko su boobaa dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw. rukkoo boobu ngay gis farata la mooy juróom-benneel bi te mooy téye sa wóom yi ba mu ci ba mu dal nga xam ne tamit nag tolloo ba buñ sotti woon ndox ci sa gannaaw gi du jëm suuf du jëm gannaaw dafay nekk ca digg xuru gannaaw wa. waaye xam na ñoo xam ne bu ñu rukkoo yi da ngay fon dañoo taxaw xam na ñoo xam ne tamit bu ñu rukkoo yi da ngaa fon dañoo juutu. yàlla bëggul xëppal bëggul mankin dafa bëgg rek nga nekk ci wasatiya. kon nag nekk gim nekk di rukkoo alquran wax na ko yaa ayyuha alladina amanu rukuu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun suratul hajji. julli nag kon rukkoo farata la ca ba mooy julleeg niiw amul rukkoo moom léppam taxawaay la ak ñeenti kabaar ya ak ñaan ya ak sëlmal ba waaye foofa moom rukkoo amul fa yoon. bi ci tegu tamit ala kulli haal mooy juróom ñaareel ba mooy yëkkatiku ci rukkoo ba. rukkoo farata la waaye bu rukkoo bi sottee ngay siggeekuwaat dem bay taxaw di wax sami allahu liman hamida siggi googa nga siggi farata la. siggi gën a balaa mat xaaral nga siggi ba taxaw ba sa cër yi dal nga door a dem nag door di sujjooti waaye siggi rek sa cër yi dalagut nga ne yaa ngay sujjooti julli nga yàqu na da ngaa bàyyi farata. moo tax te doon ñaawal julli ci kanam yonent fa ñëw yonent bi toog ci jàkka ji mu julli seulement yonent bi ne ko mi ngi mel ne julli woo demal nga julli haat mu ñëw julli haat mu ne ko demal nga julli mi ngi mel ne julli woo ba muy ñetti yoon mu gëñal ko ne ko su ma doon julli ba dee nii laa mën a jullee mu ne ko kon da nga julli ba dee doo am gën a julli bu rafet. foofa ba mu koy wan dafa ne ko su marka hatta tatma inna raki'an su marfa hatta tatma inna qa'iman mu ne ko na nga rukkoo ba dal nga door a nag tabaarakallaahu jug taxaw ba taxaw jodd sa cër yi dal nga door a root na dem ci sujjooti. juróom-ñetteel ba ca farata ya mooy sujjoot na ràpp sa jëbi ci suuf mu ànd ak bakkan ba nga bañ koo sujjoot nag ci sajjaada yu nooy yi ndax la ñuy sujjoot bëgguñ mu nekk rafaahiya bañ koo sujjoot ci moquette yi ndax kon du mën a dal loolu gënut waaye booy sujjoot daal ràpp sa jëbi rek ci suuf si wala nga def ko ci peron bi wala nga def ko ci laltu boo xam ne nii amul nooy bu ëpp boo xam ne épaisseur bi day waral sa sujjoot bi du mën a yegg ca suuf. alquran wax na ne sujjoot farata la moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu rukuu mu tekki ne wasjudu wax na fenti wasjudu waqtari. kon sujjoota ngoog ca farata ya la bokk. ba ca tegu tamit jaam bi sujjoot am na solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne sama borom de dafa maa digal naa ko sujjóotal sama juróom-ñaari cër yi moo tax dafa daan digle ida sajada al abdu sajada maahu sab'atu aarabin ay aadain wajhuhu wa kaffaahu wa rukbataahu wa qadamaahu mu ne ab jaamab yàlla buy sujjóot dafa war a sujjóot ak juróom-ñaari cër yi mooy sujjóot sa jëbi ne ràpp ci suuf sa ñaari ténqee ne ràpp ci suuf sa ñaari bëdoom yi ak sa cet tànk ya loola boo calculé juróom-ñaar la. sujjóot bi yàlla dong moo ko yeyoo koo ko defal ku dul yàlla bokkaale nga ko waaye sujjóot bu nit defal moromam bu mën a doon te fekk juróom-ñaari cër yi matul rek kenn du ko tuddee sujjóot ci sharia
sujjóot ko sariya juróom-ñaari cër a koy def moo tax bul gis nit ki sujjóotal moromam nga ne bokkaale nga da nga koy laaj luy sujjóot parce que sujjóot luxatan ak sujjóot saraan duñ benn sujjóot bu juróom-ñaari cër ya manqué rek luxatan la waaye du sariya bu juróom-ñaari cër ya matee nag loolu mooy sujjóotu sariya yàlla dong mu bind mbindeef yi moo ko xeew sujjóot boo xam sa ñaari bët yi ne rapp ci suuf sa ñaari cetti tànk yi ne rapp ci suuf sa ñaari loxo yi ne rapp ci suuf sa jëb yi ne rapp ci suuf kooka yàlla dong moo xeeyoo ñu sujjóotal ko kenn du ko defal moromam nit kenn du ko defal malaaka kenn du ko defal yonantu kenn du ko defal sëb sëriñ waaye nag amma dajeel nit ki muy sëb sëriñ mbaa muy ab borom xam-xam ku baax nga sujjóotal ko ci sa jëbi nii jublu ci màggal ko ngir la yàlla def ci moom dara nekkut ci am na ñuy màggal seen buur yi di foon seen loxo ya waaw ku sañ a foon buur maanaam loxo buur wax dëgg yàlla boo jëlee sa jëb yi teg ko ci loxol borom xam-xam koo xam ne wàllu yóbbu yàlla la surtout wàllu yóbbu yàlla la ngir la yàlla def ci moom ngay xeeñtu barke ba ca moom dëgg-dëgg dara nekkut ca sujjóot yàgg na fi aadama ngi nii ba yàlla defee lam def ci moom moo taxoon malaaka ya rotti ko sujjóotal usjudoo li aadama te yàlla fa dañ koo digal de ci ngay yëgee ne diglee ka ñaara fa ne aadama dañ ko tere baxut ko wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimin bul jege garab bi lañ ko wax loo jege wut mënoo koo lekk moom mu far lekk ko iblis ñu ne ko sujjóotalal aadama usjudoo li aadama malaaka yëpp dugg bañ dugalal ci iblis konte dugul malaaka waa yàgg ànd rek malaaka ya tax aadama moom lañ ko digal aadama kon lañ ko tere mu def ko iblis lañ ko digal mu bañ ko ci la ulama wu usul wax ne fettirlu bañ a def maanaam ndigle moo gën a garaaw fettirlu ba xëtt liñ la digal xëtt ndigal moo gën a xoyof fettirlu ci ñàkk a def ndigal aadama dafa xëtt ndigal ca lañ ko digal donte dañ koo digal ci saahir tere ko ci baatin la ca xew rek kasa luy wax na ko waaye nag iblis moom dañ koo tere dañ koo digal moom defut waaye gis nga ko tamit ba tuub ga ñëwee fa taaba alayhi waaye kee moom yàqule na kenn mënutul koo defarati muy iblis kon ndeke xëtt ndigal tabaarakallaahu moo gën a garaaw maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lu ñu la tere nga def ko moo gën a xoyof lu ñu la digal nga bañ koo def ndax kat kilifa gu day ne yàlla bu la digalee nga ba nga def dafay tekki na da nga koo yab rek débaati rek lay tekki kon nag moo tax ba yar ba ñëwee dal ci kawam aadama mi nga xam ne dafa xëtt ndigal la moom yàlla jégal na ko fa taaba alayhi kon su jootangoog yonentu yàlla yusufa doomi baay mee defaroon nañ ko inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum li sajidina ba mu waxee lu wax yaa abati hada ta'wilu ru'yaaya kon nga xam ne sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër yi dara newu ci ndax sujjóotab aadama ba sujjóotab lunku la woon sujjóotab yonentu yàlla yusuf ak doomi bàyyi la sujjóotab lunku la moo yóbbu tamit sujjóot booba may wax moo yóbbuwaal say jigéen ñi sukkal seen jabar yi seen jëkkër yi loolu sujjóot la di waaye sujjóot la ci luxa waaye du ci sariya fonk sa jëkkër yi rek ñëw di ko nuyu sukkal ko ku la ko wax sujjóotab luxa la dara nekkul ci waaye sa jëkkër ji loo ko bëgg boo ñëwoon di ko nuyu ne ràpp sa jëbi ci suuf ak sa bët wóom yi ak sa ñaari loxo yi ak ca tànk ya bokkaale nga yàlla ak sa jëkkër ci kon fokk ñi xàmmee sujjóotu sariya ak sujjóotu luxa sujjóotu sariya yàllaa ko xeeyoo sujjóotab luxa koo ko defal yoonu yàlla nekkul ca rawatina buy ko yàlla màggal ba tey bokk na ca farata ya sujjóot wax naa la ko toog ci diggante ñaari sujjóot yi sujjóot toog ba sa cër yi dal nga door a dem sujjóoti waat toog ba sa cër yi dal sujjóot booba farata la soo ko defee nag sopp nañ nga wax fa lii ci diggante ñaari sujjóot yi allahumma axfir lii warhamni wa'fu anni wahdini warzuqni nga wax ko par door a sujjóotaat boo sujjóotee tamit dañoo bëgg a wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi boo rukkooy nga wax ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi soo ko gaawalee juróom benn yoon soo ko yéexalee ñetti yoon dana fekk sa cër ya dal toogaay bu mujj ba ak taaya ba yooyu yëpp Saafi'i yu ne dañ ne farata la waaye Malik àndut ci Imam Ahmad dafa ne farata la waaye Imam Malik àndut ci
ñoom ñi ngi sukkandikoo xadiisu Tabaraani bi ak Bazaar ñu jële ci Ibnu Mas'ud mu wax ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahuda kama yuallimuna surata min alqur'ani wa yaqul taallamu fa innahu la salata illa bi tashahudin. ñoom nag li tax mu Ibnu Mas'ud na yonentu fa fi daan jàngal taaya comme ni ñu jàngalee aw saar bu wàccee ci alquran daana wax ne jàngaleen taaya julli mënta wér ci lu duwut taaya moo tax imaamu Shaafi yu ne taaya farata la ci julli, imaamu Ahmad ne taaya farata la ci julli, imaamu Malik moom dafa ne sunna la waaye duwut farata. toogaay ba sax imaamu Malik dafa ne sunna la waaye duwut farata. kon toogaayu ñaareel bi sunna la loolu la Malik gëm. taaya ba baat gañ cay wax xam na werante ñi ne dañ ko sopp ñi ne sunna la waaye nag Malik lim d'accord fi nga toogee war a wax assalaamu aleykum toogaay boobu assalaamu aleykum war a tabbi boobaa loolu moom farata la. toogaay ba farata la assalaamu aleykum ja farata la ca loolu la Malik gëm. julli ci yonantu bi gannaaw taaya am nañu ko lim ca farata ya imaamu Saafi yu ca la bokk mooy sa taaya bu mujj ba nga julli ci yonantu bi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammadin wala salaatu boo man yaa xam su boobaa mu ne farata la imaamu Saafi loolu la gëm mu tegtaloo xadiisu Fudaalatu bnu Ubaydin mu ne yonantoo wax ne ida salla ahadukum falyabda bi tamjidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bi ma shaa mu ne yonent na ne kenn ci yéen bu namee julli waaye na tàmbalee màggal yàlla ak tagg ko na julli ci yonent bi fi nag su paree mu door a ñaan ida salla ahadukum falyabda bi tamjidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bi ma shaa imam Ahmad Abu Daawud ñoo génnee hadis bi moo tax Saafi yu ci hadis boobu la tegtaloo ne julli ci yonent bi ca taaya bu mujj ba farata la imaamu Malik àndu ci dafa ne sopp nañ ko rek. ba ca tegu tamit hadisu Abi Hurayra ba dañ koy takkaloo ñoom hadisu dafa ne iza faraga ahadukum min at-tashahhudi al-akhiri falyata'awwaz billahi min arba'i min azabi jahannama wa min azabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri masihi dajjal hadis boobu imam Ahmad ak Muslim ñoo ko génnee. kon yëpp ca la imam Saafi yu tegtaloo di ko def muy farata ya bokk na ca sëlmal assalaamu aleykum di ngay génne ci julli gi farata la waxoon naa la ko ca commencement ba hadis bi ko tegtale mooy la yonent bi ne miftaahu salaati at-tahuuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu ak li yonent bi ne sallu kama raaytumuni usalli te mosuñoo dégg wala ñu dégg ku déggee ci moom ne julli la lu dul ba muy sal wax assalaamu aleykum baat bii tamit la daan wax faaw nga def ci lii fak laam assalaamu aleykum boo ne salaamu aleykum julli gi yàqu na boo ne salaami aleykum julli gi yàqu na boo ne salaamuna aleykum julli gi yàqu na boo ne salaamun aleykum yàqu na boo ne aleykum salaam yàqu na waaye li wér daal mooy assalaamu aleykum loolu la imaamu Malik gëm. bu mu fekkee nag imaamu Saafi yu la moom boo ne salaamun aleykum mu ne baax na loolu la gëm moom waaye li gën a mat daal mooy nga ne assalaamu aleykum comme yow kenn rek la nag jundi ko ci sa xibla bi rek sànni ko ci sa ndeyjoor mu jeex su fekkee dañ laa jiite woon sànniwaat ko ilimaan sa dëkkandoor la soo paree sànniwaat ko ki la féetee ci am mooy sa dëkkandoor la yii mu ñekk ñetti sëlmal loolu daal ñaar yaa dañ koo sopp bu njëkk bi rek mooy sëlmal ak xeweeku ba fukk ba ak ñeent mooy dal cër bu nekk ponk bu ne nga caa war a nekk ba sa cër ya dal nga door a toxlu jëm ca beneen kon loolu mooy tumaninatu fukk ba ak juróome mooy i'tidaal nag mooy ni la yàlla bindee rek bu fa nekkee yuqamtalu ku la ko sant ngay taxawaay di yuqamtalu looy seenu wala bi maanaa nga rukkoo xaw a siggi wala nga sëgg ba mu jéggi dayo ku la ko sant xemal rek i'tidaal dafa baax kon loola moom farata la su ko defee nag fukk ba ak juróom benn mooy tartibul arkaan toftale ponk ya na mujj na kabaar rek soo paree jàng fatiha rek soo paree rek gannaaw saar ba nga rukkoo soo paree nga siggi rek soo paree nga dem sujjóoti rek tartib boobu nga toftale ko ni julli toftalooxee kooku farata la ci loolu ndax wérut ci benn saaba ne mos naa julli ci lu dul mu toftalee ko nii moo tax borom xam-xam yu bari di ko ca boole waaye Malik moom boolewut ko ca kon fukki farata yaa ngoog ak juróom benn
yañ dëppoowut wax naa la ko ca lu mel ni tartib bi ñëpp dëppoowuñ ci julli ci yonent bi ñëpp dëppoowuñ ci toog ca taaya ba ak maanaam taaya ba ak boppam ñëpp dëppoowuñ ci ya ca des nag moom ñëpp ca dëppoo kon fukk ak juróom-benn la indil naa la ko boo ma toppee suba ci waxtu wii ni ma la toftaleelee farata yi danaa la ko indilee sunna yi ci kàttanal yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.